bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Muhammad di sant suñuy ñaari waajur di ñaanal sama papa yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaanal sama yaay fi mu tëdd yàlla na gënal fi mu jógee di ñaanal mbokk jullit yëpp di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw di ñaan yàlla caabi féete leen kanam ba mën a ñibbi seen kër di ñaan ñu tëdd si lalu hôpital yàlla mën a tàggu seen bopp ba mën a ñibbi seen njaboot di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw bu baax maa ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Alhamdulillah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul maa ngi siyaar ñu fi teew yëpp di nuyu képp ku ci nekk ci turam ak sa ndaw ak presse bi fi teew yëpp di sant bu baax promoteur di tëgg làmb ji Fallou Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax am ñu fa ñu ngi koy sant bu baax ak ñëpp ñi fi teew maa ngi sant bu baax ñi ma àndal nekk ci bunt bi quoi ku ci mel ni Ibou Fall Abdou Gueye xam nga Baba Jibi xam nga Mbaye Omar Demba maa ngi leen di sant ñoom ñëpp daal ñi ma àndal ñëpp ñu nekk ci bunt bi. sa adversaire mi ngi wax yaa ngi wax di ko fixé di ko jéem a napp nii de. amaana man aw ma lenn lu may wax. ah si. ndax dama wax daf maa warul daal. lu daal dafa am loo xam ne moom war mooy jëf. te jëf moom fu mu toll nii yaakaar naa ni wax ji daa mënul ñaax mais jëf moo ma war te jëf ji su bis baa lañ koy war a jëf kon dañuy santaat bu baax. waaw non man moom yaa kii aw ma lu may wax ak moom jëf laa fekk ak moom. non sañoo wax ak man sax. pourquoi. non sañoo wax ak man. yow yaay kat bëgg moo wax. yow dafa am defet yoo war a fat. yow ban maa nga war a xool fu gën a nooy. soxlaw ma lu nooy. bëri na. gaynde yow sa âge bi amatul si laam. lu nooy yow jamono yi Iba Mar nga woon. lu nooy taxul xale bi ndaw laa dañ maa yónni yaakaar. moo taxit kii Cheikh Ibrahima. yow mooy su bis baa ma déggoo man waa Thiaré gi dañ maa déggoo dañ maa yónni yaakaar bi barki Seydina Muhammad daf ma yaakaar Pikine daf ma yaakaar déggoo lu ma la làmb bi bu fekkee da ngaa ñëw pour fàtte say defet xamal la da ngay yokk say defet barki Seydina Muhammad di expliquer ay fàtte defet man 4 combats la am amul benn combat bu si am 3 minutes sama 4 combats amul bu si am 3 minutes déggoo lu ma la wax de déggoo dama lay dina daan la barki Seydina sa âge bi dama toujours laa jamono yi maam la woon jamono yi maam la woon man boobu ndaw laa 22 ans laa amal 10 ans amal déggoo li ma la nga xool su bis mais sa âge bi dama toujours laa da ngaa primé déggoo noo fi daalee la da ngaa primé yow noo fi daalee da ngaa primé barki Seydina doo pousse doo passe doo pousse doo passe waaw laajul am na lu ma ko fi waxoon jabar jàmbaar xam nga dañ nga am si bis bi képp koy sant wala koy gërëm ko ne bis bi daanu rek nga fi am man waa Thiaré gi dañ maa yónni yaakaar man sama ginnaaw dafa tàng jëf wax ji ngay wax ni nga déggoo li ma la wax xaw ma nii yaa ma gis jàqale nga dee ngay waxal ba dëgg dee jàqale ngay def yow am na lu Thiaré gi dañ maa yónni yaakaar waruma taxawaalu sa dem ngay waxal wala di ko xel ñaar ci yow aw ma ko déggoo li ma la wax 6 defet nga am 0 defet 6 defet nga am man 0 defet dama lay duma daan da ngaa xamul ba dëgg dee moo tax taxawal noonu di wax rek lijjanti sa bopp laa déggoo li ma lay lijjanti yow dama la bàyyi dama lay lijjanti déggoo li ma la dama lay lijjanti yow sa bopp de bëre na biir yoonee barki Seydou bii bu dëgër këj bi la bii bu dëgër këj bi la waxoog ragal laa la wax yow ragal nga ñu ma seetaan say combat yow ngay français yow français nga xool nga xeesee yow ku la xool xam ne kontaan am sa siga am sa siga ku la xool sa xam ne kontaan barki Seydou déggoo man dama lay dundee daal la loolu laa seet ak yow da ngaa màgget yaa primé mais fi daalee nga aywa Zour wooteel Zour wooteel. waaw maa ngi woo ñëpp ñi may jàppale ci làmb yi waaw di leen wax nag xam nga buñ gënee ñëw dina ma gën a neex waa ndax jàppale bi dafa des lool mais maa ngi woo ñëpp nag maa ngi woo lu si mel ni waa Géejawaay Daaru Salaam ku si mel ni Papa Seck ñu ngi koy woo ci combat bi quoi mu gën cee jàpp Daaru Salaam 1 Daaru Salaam 2 Pikine tali mag tali bu bees Icotaf ñëpp ñu ngi leen di woo ci làmb ji ak ñëpp ñi ma àndal ñi nekk ci porte bi maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw ma seen fay ku ci mel ni Ibou Fall ak Abdou Gueye maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf jërëjëf. waaw kii joxuma ko waaye sa bopp. gërëmoon li ngay gërëm xam nga monsieur Ba doo gërëm. jërëjëf. waaw maa ngi gërëm yaram bee tàng. tey maa ngi gërëm waa Thiaré gi bu baax. di gërëm waa ginnaaw raay. di woo waa presse bi ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. di woo waa Thiaré gi. presse bi di woo waa ginnaaw raay di woo ñëpp. comprendre képp kuy supporter ba dëgg dee rek maa ngi lay woo si combat bi.
waaw di woo bi nga xamante ne yaa ngi dégg li ne mooy sunu maire mooy maître Ndiaye mi ñëw jàpp si combat bi dañ ñoo bindal ay bolog yu bëri boo dañoo bëgg a dem esa waaw di woo bi nga xamante ne mooy capitaine yëpp bàyyi ma kenn capitaine yi caare yëpp maa ngi leen di woo si combat bi ku si mel ne Touy Mbaaw Baye Dame Baye Seydi merci Jaga Jang Papa Ndoy bàyyi ma kenn daal maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi di sant sama gars yi nekk si bunt bi nag ku si mel ni Khalifa ak Thiaw ak Jogob waaw di sant Mbar tamit yaa ngi dégg Issa Thiaw di sant booy yëpp ak na booy yu bëri yoo xamante ne dañoo dem géej moo tax sax mënuñoo ñëw di sant waa Thiaré Géej di lancé sama open presse bi nag le 19 décembre Thiaré Géej di woo ñëpp di woo àdduna di woo waa Thiaré Géej ñëpp jaajëf di nuyu sama garaan ak Siteu di nuyu Siteu di nuyu sama solo ménageur maître kii Matar Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax waaw merci ñëpp di nuyu àdduna ñëpp jërëjëf loolu